allahu akbar nañ delluwaat ci sëñ Tuubaa bu baax ak doole nag bu mu yéex ak bu baax delluwaat ci sëñ Tuubaa dëgg-dëgg Ahmadu haqiqatu Cheikhul Khadim lañ war a dellu mooy kan ak fan la woo jaamu jëmale leen boobaa danañ raw te danañ mucc kon bu fekkee ne loola la wax kon loola nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la lu jar a bàyyi xel la barke démb benn ñu may posé benn question ay dafay am yu sensible sax waaye dëgg mu ne si ko ñàkk wax dafay naqaree protéger nañ ma indil Sëriñ Tuuba lan lañ donn ci moom lan lañ donn ci Sëriñ Tuuba lu dul daara ak i téere ak yére yu bëriwul ak i gaal bàyyam àdduna moo tax Sëriñ Tuuba dëkk bu mu mos a sañ bu amee yitte dem feneen da koy maye dëkk moo ko da koy maye amul luñ donn ci moom léegi nag bu demee ba ñu ne kii sëriñu suufiyanke la moo war a xettali taalibeem moo war a doon koo xam ne dafa liggéey digganteem ak boromam ba nga xam ne su toogee taalibe bi texeloo ko ulaayika al qawmu laa yasqa jalisuhum is yaksibuna al muridina bi shahaadati kooka dem ba bu faatoo li muy am ci terrain su njaboot bi duñ ko am te liggéeyul gorul yettul jàngalewul sax moom sëriñ ba fu mu ko jëlee kon mbokk yi taalibe yi am nañu leen na xëy te it buñ defu très attention li ñuy jamee ñoo ko def fan lañ ko jëlee goroo yettoo jàngale woo béyoo nga faatu ñu donnee ci yow ay terrain ak ay oto business bu nekk nga am ci pàcc boo ko jëlee ma ne ko man xaw ma fu mu ko jëlee ndax nit ki buy wax day wax lu mu xam loolu moom xaw ma question bi nag delloo naa leen xaw ma fu mu ko jëlee sëñ Moussa Ka ne woon na xarit nit ki bul jeberaan yi bul tariyaax yi bul jaay marchandise mu dul moom laa ko léegi dafay dem ba maanaam ñi jàng alquran dem doon sëriñ tariyaax sax doon sëriñu ñaankat moom moo leen gën a dem jàngale ji ci daara ji parce que business bi daa dox mbokk yi fii li fiy dëgg yëpp ku ko wax mu tëj sa génn li fiy dëgg yëpp dafa jot nag dafa jot ku mënta wax dëgg nga tëj sa làmmeñ parce que ëllëg yaa koy lay ak sa borom gisaguma ku dëkkee nit ci biir bàmmeelam ku la mën a gunge ku mu doon sa buntu bàmmeel lay yëg ku mu doon nag ku mu doon ci àdduna sa buntu bàmmeel lay yëg la ci des na jëfi baati man xaw ma ko man zahir laa xaw ku mu doon rek sa buntu bàmmeel lay yëg te boobu sëñ Tuubaa moo ne boo ne fa cëpp lii yàlla wax na fa jëriñ mooy njub taalaahi lay sa yen fon sax sa xadaa ñu nga xuliwu ramsi yi si wal hudaa foofu njub rek dafay jëriñ nit jub loolu la Ahmadu wax xaw ma nag lu keneen wax su leen gisee ne yoon bi ma jaartee baaxul rek ngeen ne ma ñaanal su baaxul rek ne leen ma sëñ bi bismillah ñaanal ma ñaan parce que man dama am lu ma gëm te jàppee ko Cheikh Ibrahima mooy bi ñëpp di joxe la ñu am sëriñ bi dafa ñëw ne cëpp ci kanamam ne ko man de jox naa la Mbàkke sama bopp ndax nit boppam jox naa la sama lépp ba mu des ñaar mu ne ko ñaar yan nga téye Ibra Fall mu ne ko damay téye sama jom te damay téye sama ngor damay téye sama jom damay téye sama ngor mu ne ko ñaar yi loo ko doyee mu ne ko jom ji laa lay liggéeyee waaye ngor gi lay àndee ak yow loolu la ko wax jom ji laa lay liggéeyee waaye ngor gi lay àndee nag ak yow lu am importance la sëñ Abdoulaye radiyallahu taala anhu daf daal wax ne mbooleem ku ñuy sukk ci sa kanam bàyyil xel te xam ne ñiy sukk ci sa kanam sëgg nañ waaye seen xel yi sëggul daan na ko wax kon idi sayqu laa yuxaalifu l-Mustafa Ahmadu del siwaat ci taalibe
mooy murid mu ne isil muridu laa yuridu abadan ghayra rida rahmani haysu qasada. nee na ki nga xam ne taalibe la nee na aslamtu nafsi nee na bëggul kër sëriñ bi soxlawul kër sëriñ bi bëggul fa mu nekk lu dul ngërmaane yàlla ci lay xëy ci lay gont moom lay wut. isil muridu laa yuridu abadan ghayra rida rahmani haysu qasada. looloo tax Sëñ Tuubaa waxoon nañu ne yaa ma'shara shubaan in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala al-amal faqaddimu aqaida sunniya duna jidaari wal fira wal miliya. ku ci bañ gàcce nee na jiitalal xam-xam isil amal in lam yakun bil ilmi saabahul xalal. Sëñ Tuubaa nee na kuy jëf te li ngay jëf am ta xam-xam nee na jëf ja jaxasoo naan lu koy yàq saabahul xalal. nee na is kulli amilin bila ilmin yura tazahyu fa sa'yuhu misla habaa'in nusira. nee na képp koo xam ne yaa ngi jëf te li ngay jëf te koo ko ci xam-xam nee na sa jëf ci daa mel ne pënd buñ teg ci ngelaw naaw rek perte ngay def. kon loola la ñuy def ja'alu a'izzata ahliha azillatan. nee na wa kazalika yaf'alun li waxi buur la waxi yàlla la te ñun ñëpp gis nañ ñun ñëpp gis nañ y a des choses yoo xam ne manipulation la mais il faut ñu yeewu bañ a dem ak suñu foi te dem ak suñu xel. bu fekkee ne jullit tooñ na mbokk jullitam laal na sa pas-pas défendre sa pas-pas waaye bu ko teree te même porte quel nom da ngay mujj xas na sa bopp. alquran moo ne wala tanaabasu bil alqaabi bi'sa ismul fusuuqa ba'da iimaan. waaye ku tudd Omar kenn war a ko wax mbaam. Seydina Omar ku tudd Omar kenn war a ko wax mbaam. alquran a ko wax wala tanaabasu bil alqaabi bi'sa ismul fusuuqa ba'da iimaan. bu nekkutoon jullit nag ñu la neex wax ndax Abu Jahlin naka nekk jullit a tax ñu tuddee ko ko. Abu Jahlin la ak Abu Lahab ñoo ñëpp ñàkk a nekk jullit a leen jox seen tur yooyu. waaye nag gannaaw boo nekkee jullit l'islam moo la protéger. dinaa défendre sama pas-pas wax la dëgg jaay la xel ak xam-xam ak diplomatie bu mot sëkk wala ki ma àndal yar gi mu def ci man xam-xam gi mu def ci man diine gi mu def ci man dal gi mu def ci man waaye duma la wax mukk loo xam ne alxuraan damay jox. mag ñi nag ñoom képp ku ne da nga leen di corriger wala nga am looy xool ci seen mbind yaay kàcc kat bi yaa kàcc seen mbind amul dara. Sëñ Tuubaa moom nee na yaqii xilaami yafi xilaami min al xataa wa saxaa. yàlla aar na sama xalima du juum te du jamat du juum te du jamat. kon ku ne Sëñ Tuubaa mbindam am na lu ci war a defaraat da ngaa kàcc. yafi xilaami min al xataa wa saxaa baaqil xamaani al idaa wala huwa. Sëñ Tuubaa nee na loolu ki ma ko defal mooy ki ma fegal samay noonu ak i caaxaan du ma caaxaan. yaa xayra maahi maha junaahi maal misaahi waxta sabaahi. Sëñ Tuubaa nee na ba suñu borom di rocci caaxaan ak jëf bi ndaw bi si ci man booba xale bu ndaw laa waxta sabaahi. loolu la wax. kon ngeen baal ñu taxali xawal moo doon def rek waaye lu ma gëm laa leen wax nag parce que Sëñ Tuubaa man Sëñ Tuubaa rek moo ma góon. Sëñ Tuubaa képp moo ma góon nit mënuma wax ci moom lu ma dégg te lu waay mën a wax it koo doon ak foo ko waxee bu te Sëñ Tuubaa waxee li Ahmadu wax laa gën a gëm. la nga wax yàquma ci dara gëmuma la sax gëmuma la sax moom laa bëgg moom laa gëm moom laa roy moom laay topp moom laay waxtaane ay mbindam. moom laay waxtaane ay mbindam. ñaare nii fu ma ko waxee sax dama ci daan teg fii ma toog ku mu neex question diine boo indi laajal ma tontu la waaye nag Ahmadu ma neex moom laay waxtaane moo ma neex man moom laay waxtaane waaye doon ma Salman Sita nag ndax sama xam-xam bëriwul. dafa am ku ma sa ñëw ci sëñ bi jaaree benn naa ne ko mu ne ko noo tudd mu ne ko Salman Sita mu ne ko loolu de jot la laaj waaye kaay ma boole leen ñaari Ibra yi boole ko sa Ibrahima Diop Masal ak maam Cheikh Ibra Fall ne ko demal ngeen laajante foofu tontuwante foofu noonu ndax man taluma loolu damaa xaw a jàpp loolu ndax loolu nga bëgg jot la laaj
bi mu defee loolu Cheikh Ibrahima ñoo toog Cheikh Ibrahima Diop Masary ñoo toog naar bi ñëw présenté wu Cheikh Ibrahima Diop Masary ne ko bàyyil ma dem jàpp ñëwaat laaj la laaj boo xam ne doo ko tontu ba yomal xiyaam bàyyil ma jàpp ñëwaat laaj la loo xam ne doo ko tontu ba yomal xiyaam ab diir mu dem jàpp ñëw ne ko bisimilah Cheikh Ibrahima Fall ne ko matu ko daane naa ko bu yàgg bi balaa ngaa ñëw jàpp daa yàgg daane naa ko bu yàgg lu jiitu ngay ñëw mu ne ko nan nga ko daane mu ne ko damaa ne sëkk ci karam bi ne ko ñaata karo la mu ne nga ñu di ma xool xamu ko mu ne ko kii fi nekk ci biir bi Ahmadou Bamba da xam na ko waaye daa amul jot lijjanti lii te bu ko xamoon sax du ko wax kon nag doo salma si te jàngi waat ki ñu war a waxtaane moom la Ahmadou ne nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun habibun misluhu laysa yolanu Ahmadou kan ngay wax mu ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wa mislu xat lan yura wala yura fi zemi ina ko kuy goog est-ce que bindikat yi bind nañ ci moom mu ne waaw awlul fasaxati turan bi sanaayihi madahu wa laysa yudriku bil aqwaabi tayaaru mu ne ko kan ak kan mu ne ko kaabun wa buseyrun wa xasaarun wa kullun xat baraho wa kullu minhum sirruhu nuurun wa asraarun mu ne ko loo xam nag ci moom mu ne falaa taqisu bi ibnu abdallahi bil fudala ilal kawaakiba yuxfiha sanamaaru kooku kan la mu ne lil Mustafa xayru xalqillahi manzilatun wala wujjahnahu kulla wara xaaru mu ne kooku kon xanaa am na njëriñ de mu ne ko waaw waaw ndax raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru ndax danay joxe mu ne ko waaw kiltaa yadayhi sa'yun tulaazimuhu baslun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru kooku mooy rasulillahi tuddoo ko turam de waaye xam nga kon la ko tuddee bi muy wax ci yonent bi ne zaaka najiyu zaaka safiyu zaaka waliyu ci zaaka mais zaaka la ajibu zaaka al xasibu zaaka najibu ñu ne ko Ahmadou ba tey xamul ki nga wax de mu deesi ci jës bu na tudd ko tuddi nu ñëpp xam ahmaduna rahmatuna xaamiduna ni'matuna mahmuduna wujudu musli diyami ñu ne ko xam ne ki ngay wax mooy bàyyi Fatima mata mi dinatul mën a war nee na kooku yonent la yàllaa ko yónni ba pare muy sang ba pare muy ngën gi jaam raw nit ñi ci jikko yéen sëñ Tuubaa sax nee na wa huwa lazi faaqa siwaahu minal baraaya bi hudaahu hatta badat kat bu shamaaw la arsikal mu'azzim nee na ci njub la yonent bi rawee yonent yi ci la rawee gaa yu baax yépp ndax daana yore Ahmadu na waaw kay murabbin rasulun nabi nee na ku rafet la woon na tamit ku rafetoon la moom ngeen di jamilul muhayya zakiyul hiya mabarrul maazul kooku mooy rasulillahi tey nag bunt bi ñu bëgg a waxtaanee ci moom mooy ni muy servir ay nitam moom yeneen ni muy servir ay nitam ndimbal li mu yor te di ko jox jullit ñi Sëñ Tuubaa nee na kooku mooy baabil hidaayati miglaqil gawaayati miftaahi diraayati yaadal qalaa lil wasati nee na rasulullaahi Muhammad mooy buntum ñu baabil hidaayati képp ku bëgg a gindeeku demal topp sunna yéen sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa la ilallaahi bil qur'aani wa sunnati lati fadatni saraftu kullu wal qalbu qaasi'un nasaafatuhu kulli min al-lagwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyinu ujaddidu sunnatan hiina kaada tumituhu tujan xawat an kaada nee na kooku mooy rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy baabil hidaayati buntu ñëpp miglaqil gawaaya ku ànd ak moom yàlla da lay tëjal ay caaxaan moo tax toppkatu sunna du caaxaan boo nee pakk sa xol ci yonent bi te di ko roy doo caaxaan mu waaye miftaahi diraaya xeetu xam-xam yépp yonent bee koy ubbi yaadal qalaa lil wasani nee na yonent bee fi génnee xërëm moo daal di xërëm yépp gara fattu Makka nee na fa kullu man qassahu baari bi xidmatihi falaa yulaaqi siwal bushara walam yahudi Sëñ Tuubaa nag képp ku yàlla jagleel ngay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku àdduna ak alaaxira du denc dajeeg mbégte falaa yulaaqi siwal bushra
di ñu leeral yeneen bi li muy defal nit wa man takun bi rasulillahi xidmatahu musaahiba sidqi wal ixlaasi wal xasani fala yaqaafu wala yarjul wala jamalan isil wiqaayatu tuxni anil kinami fa man yasir li siwal maahi wasilatina fa sayruhu inda ahli sayri kalqatani wa man takun bi rasulillahi nusratahu in talqaahu usdu fil ajami taljam ñaar yëpp daa ñëw benn bi bu séeréer la benn bi Sëñ Tuubaa moo tax ma indi la ko benn bi bu séeréer la ca Burdu benn bi Sëñ Tuubaa la ca Masiyaat kon Sëñ Tuubaa nee na képp kuy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yonent bi lay jox ndimbal nee na ku dox jaar ci gannaawam fa man yasri suwal maay wasilatina nee na ku dox jaar ci lu dul ginnaaw sunna Yonent bi fa sayru neex li seyri kër xëtani nee na sax dox ci gaa yi dox moom ci sànq te rek la jëm nee na waaye ku jopp ci Rasulullah Muhammad boo déggee gaynde bu xiif ci àll gaynde ga mel ni xarum yar gaynde ga mel ni xarum yar ne ki ma lay wax nag ci biir jaam yi wa huwa allazi arsalahu man xalaqahu li xalqihi bi rahmatihi wa safaa yàlla moo yónni Rasulullah Muhammad ci biir mbindeef yi def ko muy yërmaane def ko muy ramuwaakoon léegi nag Yonent bi mu ñëwee li mu doxal moo war bépp guide spirituel boo xam ne dangaa woote jëmale ci yoonu diine ñi nga yor ci li nga leen woomat wa qaada bil imaani wal islaami wa ahsani ihsaani zal islaami nee na yéen sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne ratewul mission benn yoon mooy ki nga xam ne yëgul boppam benn yoon mooy ki nga xam ne mosu sant ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom mooy ki nga xam ne daa womat jaamu yàlla yi jëmaleen bil iman ci gëm wal islam ak l'islam wal ihsan ak ihsan ak rafetal waaye Yonent bi dafa womati jëm ci wa ahsan al ihsan yi nit bi gën a rafet ci rafet zal islam yi ci gaa yi gëm islam waaye yëm foofu moom Yonent bi wa azhara al haqqa wa diinaka nasar mubashiran wa munazziran kama nasar Yonent bi dafa ñëw ngir wane dëgg qul jaa al haqqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqan waxal dëgg ñëw na neen màbb na ndax neen moom lu mu kawe kawe dafay màbb lu mu kawe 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 neen lu mu kawe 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 dafay màbb moo tax mbaax jant tiitaroo foog ma tawoo ku bon jant xas fekk wàccu liggéey sëñ bay jàpp ne foofu fekk ku bon nee ko yàlla ñu yàlla boole jubal xamal nit moomul boppam nekkoon mu jubal yàlla sàkk ndab yi def yi sàkk ndab yi deful loolu sëñ bay jàpp te wax kon loolu dafa jar a bàyyi xel ndax àdduna mooy sànke moo tax suñu bay jaxate ay waxam dafa bëri solo waxoon na àdduna yow waxal ak safar yi daf yi la nopp yëgal na man mi le fiir daw seeni ndaw si ma nopp mbooleem ku lay nopp dafa xamul bon bon yi ne ci yow ku xam sa bon bon yi dalay def ni métti mu nopp waxit yow mi jóg pour lu baax mu ne yow mi di sàkku ngërëm luy moy di way laxasul te sànni àdduna mi daa sànk gaa yi xamul àdduna yàq na mbokk yi woon yàq na mbokk yi tey àdduna mi ku ko du daw foo ko gis karabu àdduna mi ku ko du daw foo ko gis karabu kon Yonent bi mu nekk koo xam ne wa azharal haqqa daa feeñal dëgg wa diinaka nasar taxawu diine islam ba pare mubashiran nekk koo xam ne saa yu waree bigle ñu liy sawarloo jaami ngir yàlla mu bégal leen ndax ñu sawar waaye saa yu waree xuppee mu nasiran day xupp nit ñi waar leen ngir ñu mën a jàngi takkaat seen laxasaay ngir yàlla mu ne kama ja'altahu ra'isa rusuli sayyidi kulli malikin wal mursali Sëñ Tuubaa ne Yonent bi mooy sangu malaayika ak képp ku ñu yónni mboolem lu yàlla bind Yonent bi mooy sa sang lu yàlla bind rek Yonent bi mooy sa sang léegi nag li muy def ci ay nitam fi mu toll fekk buñ ne Yonent bi nga di ko dund muy sa soppe am fu mu la toll nga am yoo koy yëgee nekk ubbale bu ya baabu saalihiin
Sëñ Tuubaa ne képp kuy ubbil baabu saalihiin yeneen bi dafay nekk sa mbégte ndax yeneen moo nekk suñu